mbokki Sénégal mbokki bitim réew. Quand l'ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. ak rafetal seen jikko fonk seenu njàng yar seen dañ shaakiran te aji sant waa liman te aji xam xayyan te aji dund samihan te aji dégg waxa ba kook maye na wa kawnuhu nekkam nga it xayra basirin di ngeen ji aji gis waja ba war na wa mutakalliman te aji wax hadaaka yal na la jubal allahu yàlla bi jum ni laa ilaha illa allahu ci barkeb laa ilaha illa allahu juróom-yaar yi mujj wax dañuy soqi koo ci yee ndax yee dañuy melo ya te melo ya kuy nekk ci moom rek mu doon loola ñu ko koy wooyee te mu nisu ca dara ndax qudratun kàttan gi nga waxoon ne mooy mën lépp ñàkk tëli dara ku ko amee ñu ne qaadirun aji attan la iraadatun coobare ji nga waxoon ku ko amee maanaam jëmm ja ko meloo dañuy wax muridun aji am nammeel la aji am coobare la xilmun xam nga waxoon ne yàlla amee na ko te umpalewul dara jëmm ji ko làmboo moom xam-xam boobu faaw ñu wax ne aalimun aji xam la xayaatun dund ku ko amee faaw ñu ne xayyun aji dund la samhun dégg ku ko amee ñu ne samihun aji dégg la basara gis ku ko amee ñu ne basirun aji gis la kalaam wax ku ko amee ñu ne mutakallim aji wax la soo boolee yaar juróom-ñaar day nekk fukk ñeent ak nag juróom-benn njëkk na wàññi mu ñaar fukki melo yoo xam ne ñooy wane matu yàlla mënuñoo ñàkk ci yàlla boo ci dàqee benn rek mu daal indi ak matadi ci moom dafa daaneele way wii ak ñaan ne yal na la yàlla gindi te ku fi taxaw di jàng rek yaa ko moom yal na la yàlla gindi teg la ca yoon wa ci barkeb laa ilaha illallah ñaar fukk yi nag boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujoodu al qidamu al baqaau al muxaalafatu al qiyaamu bin nafsi wala al ghina al waxdaaniyatu mu juróom benn nga ne al qudratu al iraadatu al ilmu al xayaatu al samhu al basaru al kalaamu nga teg juróom-yaar yi nga xam ne ñuy ànd ak juróom-yaar yooyu muy al qaadiru al muriidu al aalimu al xayu al samiu al basiru al mutakallimu ñaar fukki melo yooyu da nga ko di gis ci xasaayiti sëriñ bi muy xasida yi muy déyaaleeg boroomam rawante na yi nga xam ne ñoom la mujj bind melo yooyu sax nañu tudd da nga ko di gis ci xasaayiti sëriñ bi lu bare bari al wujoodu mi ñu tuddee an nafsiyatu ak juróom melo yi topp ca moom te tudd as-salbiyatu ak juróom-yaar yi nga xam ne moo tàmbalee al qudratu bu xamu jëm ñu koy tudde al maani ak la tàmbalee al qaadiru al muridu juróom-yaar yooyu tudd al maanawiyatu lu bari nga dégg ci xasaay sëriñ bi muy tudd tur yooyu wa annahu ak naka moom tastaxilu dana jomb alayhi ci moom ab daadu di sifaati safaani yile melo faltu xiilu na ngeen ko jombale ay li mu ci namm xadamun ñàkk maanaam bañ am maxa xuddoosin ànd ak sosu wa fanaa akuk jeex tamaatulun ak yamonteeg mindeef
ma aftiqaarihi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn uftu nan na nga xellu taxal dudun akuk limu ajuzun akuk lot karahatun akuk sib samamun ak tëx jahlun ak réer wa mawtun ak dee waxaman ak ngumba mbaa nga ne silmaxa maxa bakamin ànd ak loo wa kawnuhu akuk nekkam xaajisan di aji lot aw asamma wala muy aji tëx aw kaarihan wala muy aji sib aw jaahilan wala muy aji réer aw ama wala muy aji gumba aw ngam tuubal xam ne mazalani khayra khadim musafa fa innani rahimu yo adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon